bënn ca Madagascar faat na fukki doomi aadama ipo. waaw ndox mu bëri soxna Faty moo fa wàcc gannaaw maral bi nga xamante ne jotoon nañ ko nemmeeku ci réew mi ñu ne nag foofee te capitale ba Antananarivo lu toll ci fukki doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan lu toll ci juróomi téeméeri nit jamono ji amuñu fu ñu dëkk li ko waral nag mooy ndox mu bëri bi fa wàcc ñu ne lu toll ci 100 millimètres moo fa wàcc ba tax na jamono ji moom lu kilifa yi jël nañ matuwaay yi war rek ngir mën a wëlu ñooñee ñu jóge foofu rek dem fi nga xamante ne rek mooy Guinée Bissau ñeenti soldat nag ñoo tëb rek ci benn ndël ñoom nag dañu jóge woon rek benn mission foofee ca biir réew mi loolu rek di firndeel jafe-jafe yi nga xamante ne am nañ ci bët gànnaaru réew ma boo ci boole nag dëkk ndoom yooyu di Mali Nigéria Burkina Faso ñu ne atum 2015 ak léegi jafe-jafe la ñu am seen diggante ak Al-Qaïda ak waa état islamique ca Uruguay moom lu toll ci ñeenti téeméeri junni ginaar poule pondeuse nag ñoo fa dee li ko waral nag muy ne tàngaay bu métti boo xamante ne rek ñu ngi koy nemmeeku ci partie boobu ci Amérique du Sud ñu ne nag loolu daanaka mënees nañu wax gëj nañ ko am lu toll ñaar fukki at a ngi ndax température yi moom romb na 40 degré dem ba 43 degré Celsius jàpp 48 degré ba tax na rek ñu ne ñi nga xam ne ñoo doon yëngu ci wàllu yar ginaar moom ñàkk nañ ci lu bëri. ñu wax ci wàllu mbas meeg tolluwaayam jawrin bi nga xamante ne moo jiite OMS di Tedros Adhanom Ghebreyesus moom nag yëkkati ne ay kàddu rek di xamal askan wi ne lépp lu aju ci xeex mbas mi moom waruñu wàcc seen loxo ndax day lii di Omicron mu ngi wéy di lëmbee ba tax na mu ngi sàkku ci askan wi ku ci nekk rawatina kilifa yi taxawaay ba nga amoon ñu wéyal ko suñu bëggee rek fexe ba mbas mi di coronavirus jóge fi ca indépendant fële Tunisie moom indépendance ak léegi jafe-jafe yi ñu am ci wàllu koom mosuñu ko am ndaxte li ko waral nag nee nañ lu aju ci mbas mi di coronavirus ba tax na waa FMI ñu ngi leen di wollu ñoom li ñu bëgg rek mooy taxaw réew moomee fexe tamit ba xool yoon yi ñuy am ngir taxaw leen bu ko defee jafe-jafe bi ñuy dund ci wàllu koom ñu mën ci génne soxna Faty ñu jeexale ko ak mbiru pétrole ak yokkute biñ ci nemmeeku ñu ne nag loolu daanaka yokkute biñ ci nemmeeku gëj na am 2014 ak léegi ba tax na rek ñu ne li ko waral xëy na mooy jafe-jafe yi am fi nga xamante ne mooy Libye Nigéria Angola ba tax ñu ne li doon bàyyi ko tamit ci golfe bi loolu yëpp boo ko boolee rek moo waral jafe-jafe boobee ñu nemmeeku waaye nag réew mii di États-Unis dafa mel ni ñoom ñoo ko gën a yekk ndax installation yi nekk foofee ca Émirats arabes moom dañ ko attaqué te Houthis yéménite yi ñu ne ñoo def li ni mel soxna Faty ñu yemale ko fii rek bàyyi la nga doxal ba ci kanam. jërëjëf Ibou Diouf xibaaru biti réew yi buur na léegi-léegi ñu jàll ci météo.